viewers apologize am kon nag bu demee ba yàlla may ko mu tal ko mu mel ni daf ñu ignoré maa ngi koy xaar ci législative yi garab gaa ngi noonu disponible na ci pharmacie yëpp gratuit lañ koy def yow mi nga xam da nga bañ Sonko da koy faj benn suba benn ngoon benn guddi yow mi nga xam ne da nga am problème boo gisee Sonko di am problème quoi boobu benn guddi benn suba benn ngoon ak yow mi nga xam da nga topp di ko sosal soo ko chat ba nga dem Pikine mu jël lépp nga dem Mbour mu jël lépp nga dem Tëngéej mu jël lépp nga dem Mbour mu jël lépp nga dem Fatick mu jël lépp nga dem Kaolack mu jël lépp nga dem Kaolack mu jël lépp nga dem Tamba mu jël lépp nga dem Koungheul mu jël lépp nga dem Malawata mu jël lépp nga dem Matam mu jël lépp nga jël Podor mu jël lépp nga dem Saint-Louis mu jël lépp nga dem Louga mu jël lépp nga dem Linguère mu jël lépp nga dem Dakar mu jël lépp nga dem Daara mu gañe ko nga dem Foundiougne mu gañe ko nga dem Kaolack mu gañe ko Nioro mu gañe ko waaw bu dee biir Dakar gagné Amadou Ba gagné Macky Sall gagné Serigne Moustapha Sy gagné Abdoulaye Wade gagné Barthélémy Dias mënul nekk su amee nag en compilation des 12 bureaux de la commune Pastef 1896 Djek Jam ak Ndier astafirullah Hassan Ba del bind luñ la bindaloo jàmm ak njëriñ 467 voix Takku Wallu 368 et Sàmm Sa Kàddu 4 Hassan lii moom du wala ko baal mukk Mame Birame mu mel ni am na ñoo xam nenu bakale tatıldan bugan Sansakında ambakale ne nenu bakale tatıldan bugan Sansakında ambakale ne da ngaa toog nga ni base de données ba dañ ko faa dindi yow yaa ko wax loolu moom du dëgg mais yaa ko wax parce que Serigne Saliou boo ko indee portable bi ma la jox ma bàyyeel nga osé waxuma la dem bay supprimer permis bi ci biir plateforme bi non loolu bi Yirim ne dañoo dem ba ci base de données bi ñu supprimer permis waaw c'est-à-dire ameta ko wax xaaral ameta ko wax waaw xam nga man déggoo ma ni amul permis de conduire déggoo ma ni am na permis de conduire mais yow da ngaa toog nga ni base de données ba dañ ko faa dindi yow yaa ko wax loolu moom du dëgg timee ko rek ñu avancé nit day juum ne da ngaa juum rek da nga naan da nga juum rek te bu ma jëlaatee kàddu dama koy waxaat waaw vas-y boo jàppee nit amul permis moom automatiquement da nga ko war a téye mais nga attesté nit jël permis am jox ko attestation ci biir attestation boobu nga ko jox ci la def soog nga wëlbatiku nangu attestation bi ñu nga osé waxuma la dem bay supprimer permis bi ci biir plateforme bi non loolu mënul jàll dama ne permis bi luñ soxla ni mu gën a gaawee ku yaru la man bu doon man la gendarmerie woo ma ne ma indil permis bi bu ma demee police du ma fa buuse te permis génnul loolu moom bu xoola amul dut du ma buuse te permis bi génnul parce que cin ba nul foqul yax bi mënul dem convoqué wuñ ko de dañ ne ko na ñëw gendarmerie indi permis bi mais permis bi biñ nëbbu noo ko indee c'est-à-dire que man su ma ñëwee permis bi ma dama ciy jot parce que fay naa attestation ba pare loolu c'est obligatoire. God have sama maam dafa génn àdduna alors merci non merci Pastef bu pertul élection yi nañ ma wooyee Adji Sarr Doudou loo wax ma ne Pastef bu pertul élection yi booy capté nañ affaire bi nañ ma wooyee Adji Sarr yow Doudou Coulibaly ñu wooyee Adji Sarr waaw du ma wax nag du ma wax dara du ma wax dara élection yi législative 2024 yii waaw bu amee le 17 novembre su ko Pastef pertul nañ ma wooyee Adji Sarr jëlal dencal vaaral dama ne
le PASTEF va perdre les élections législatives. loolu yàlla na am amiin. te bu ñu fa yeggee li lay war a sol Abou Diallo Aïssatou Diop Fall Aliou Sow ak Sénégal yëpp ñu muy dégg fexe leen ba taxaw ne ma pourquoi nga ne woon ñii dañuy perte élection li démontré ko te dinaa la ko démontré du ma wàlliw ma xutba zaman mais damaa yaroo ci politique màggee ci politique ba pare nag bokk ci peuple. déglu ko attentivement ma wax la dëgg kii mooy kan. kon président de la République Bassirou Diomaye Faye soxla la ba man en tant que citoyen Madiambal Diagne fu ma oo ak waxtu wu ma oo ma wuy jiko à travers waa ji dinaa la nettali histoire bu doy waar boo xam ne bu leeree ci sa bopp 99% ci sa dund dina leer nañ ci yow. kii du yonent yàlla Isa Jésus Christ dafa ànd ak ab yahud ñooy tukki bu ndaw juif bi ne ko ndax duñu xiif ci yoon wi yonent yàlla Isa génn xaalis jox ko mu jënd ñetti pain moom yahud bi mu génne mbuus yonent yàlla Isa ubbil ko mbuus mu def ci ñetti pain yi ba ñu doxee ab diir juif bi ne ko man de xiif naa yonent yàlla Isa ne ko kon génneel mburu yi juif bi ubbi mbuus mi génn ñaari pain yonent yàlla Isa xaw a jaaxle ne ko ana beneen mburu bi troisième pain bi anamu mu ne ko ñaar la te moo ne ñetti pain la woon de yonent yàlla Isa mooñ ni cell juif bi day fen te xam na ne day fen te xam na ne yonent yàlla Isa xam na ni day fen xam nga lu tax yonent yàlla Isa discutéwul commentéerul yuuxuwul naan ko mburu yi ñett la woon parce que dafa xam ne ça ne sert à rien de discuter avec un imbécile discuter avec un imbécile day wàññi personnalité day wàññi noblesse day détruire charisme un imbécile mooy kuy fen xam ne nit ñi xam nañ ne day fen te teewul mu continuer di fen kooku mooy un imbécile mooy genre yi ba président Sonko ne Diomaye baax na ñoom ñëpp dañoo taxaw ne Diomaye baaxul di ko xas di ko yàq lu mel ne ñu wëlbatiku bëgg a d'accord ci choix Sonko bi sans Sonko toujours ma wul leen ni mooy seen bàyyi toujours mu ngi ci seen kanam bi mu naan Diomaye baax na booba da ngeen ni bon na ngeen toog ba mu yàgg ngeen dikkaat ni fekk Diomaye baax na fekk Sonko passé na foofu bu yàgg ma nga feneen te ab imbécile day ñàkk jom bi yonent yàlla Isa continuer ak juif bi ñuy dem lu bari xew na fa nag waaye dama koy tënk bala moo gudd ñàkk jom gi laa lay wonde bi ñu xawee sonn ci dox bi ñu dugg ci benn goret du noppalu yonent yàlla Isa gis fa ñetti kaas yuñ defaree ban mu yëkkati benn kaas bi ñaan daat ci ëf kaas boobu nekk or mu yëkkati beneen bi def noonu ba ñett yëpp nekk or yahut bi ni bërit ñu ko ku moom kaas yi yonent yàlla Isa ne ko benn yow benn man beneen bi ki lekk troisième mburu bi moo ko moom mu ne ko maa ko lekk yonent yàlla Isa ne ko kañ nga ko lekk mu ne ko bi ma nee la maa ngi sawi laa ko lekk voilà un imbécile kaasu or yee tax mu changer discours gëmuñu dara c'est des imbéciles. parce que bu pertul élection yi nañ ma wooyee Adji Sarr ma ne parce que bu pertul élection yi nañ ma wooyee Adji Sarr waaw du ma wax nag du ma wax dara du ma wax dara dégg nga législative 2024 yii bu amee le 17 novembre su ko Pastef pertu nañ ma wooyee Adji Sarr léegi non parewuma indi te dégg naa Sonko nee na dina fa jaaraat parce que jaar na fa kenn topp ko mu dem Thiès retourné waat ñëwaat Tivaouane ci guddi gi ba léegi kenn topp ko fi mu toll nii dégg naa dina fa ñëwaat ñetti yoon nga ñëw ko ci benn département pour soutenir ña fa ne waaw mais yow da ngaa waroon leen tëj ci néeg duma leen ni leen mais yéen leen ngeen fi jariñ yéen benn Massata Samb ak ñi mu àndal ñoo leen di yanu ba ca kaw doosu te dama leen di bàyyi ba Sonko ñëwaat ma boole leen ñoom ñëpp defal leen bagage ah bon maa la wax li Tivaouane sama dëkk la d'accord d'accord dafa mën a fen moo tax ma wax la fii ngeen jàpp ngeen vaar mu leen neexee après ngeen jël seen xale yooyu def seen reetaan boobu noonu teg waaw le Pastef va perdre les élections législatives loolu la xalaat te loolu la bëgg xoolal dama ne déglul maa la wax man xam nga man da dama ne le Pastef va perdre les élections législatives te bu ñu fa yeggee li lay war a sol Abou Diallo Aïssatou Diop Fall Aliou Sow ak Sénégal yëpp ñu muy dégg fexe leen ba taxaw ne ma pourquoi nga ne woon
ñii dañuy perte élection démontré ko te dinaa la ko démontré. dafa mën a fen. di ngeen ma wax fan ngeen di jaar biir Dakar gagné Amadou Ba gagné Macky Sall gagné Serigne Moustapha Sy gagné Abdoulaye Wade gagné Barthélémy Dias mënul nekk. su amee nag mënul nekk su amee nag dafa mënul nekk. dafa mën a fen. campagne bi war a démarrer tey officiellement à minuit tey ngeen bokk ci coalition déjà contexte bi est-ce que favorable na ci opposition bi. waaw yaakaar naa nag sondage yi am yëpp démb loolu moo taxoon pardon démb loolu moo taxoon bi président ne day wax ñu bëri tiitoon ne day reporter les élections parce que tey ñi xam dara yëpp xam nañ ne sondage yi bon les sondages ne sont que des sondages. Même s'il y a une forte probabilité boo xamante ni mën nañ ko vérifier wax na ne dañuy perte élection yi le pouvoir day perte élection yi. ay dafa am ay sondage yu génn. am na ay sondage bien sûr yéen cabinet ñoo ko def. xam nga sondage nag dañ koy tere sunu loi da koy tere loolu moo tax. mais Pape Djibril dafa mën a fen. naan sëñ Tuubaa gëmuñu ko man maa Mor maay wax te je pèse bien mes mots. et je parle en parfaite connaissance. waaw waxal ak soxna si yéen lay waxal wax ko mu am ko. Ablaye di nga yuuf di nga ko am dala sa xel te lii dañu jëm ak moom 2029 du lii ñu doon liggéey du pour lii nan la jox réew mi nga yóbbu ko yow. Abdou Mbacké Ndaw mi ngi mairie Mbacké di politique di fa dee ñu def lu ko neex lu tax waxuñ ko mu bay loolu rek laay laajte. c'est-à-dire que réew mi day yàqu réew nag bu yàqoo mais amatul dara lu fi taxaw. président dafa mer lan nga xalaat ni que moo ko war a merloo. Diomaye daa jàll. depuis surtout ñu valider la candidature de Diomaye maa ngi seetlu ci ñi ne ci système bi muy candidat au pouvoir bi ak candidat opposition yi bokk ci système bi ñoom ñëpp ñi ngi miix xaral ndax dañoo découragé. Abdou ndax da nga bëgg a gis ma xaru xam nga yàlla bëgg ko te man nit ku baax laa xam naa ni xaru baax mais su Basiru naree jël Sénégal ma xaru. ah bon. maa ngi koy wax sénégalais yëpp ndax xam naa ne nag sénégalais yi bëgguñu ma dee. c'est la première fois ñu fal parce que li ñu doon jàpp lépp kii murit la nañ ko woteel kii mokkal na xasida gi nañ ko woteel nañ génn ci loolu ñoom saay-saay si bu ñu xamee ne ay xasida leen bëgg dañuy fexee mokkal ñaari xasida di ñu cafaab bi. pour ce qui concerne waa Pastef moo anglais boobu ñuy wax tey lañ ko gën a war a wax. muy lan focus. ñi ànd ak Mimi ñi ànd ak Mambay ak Mimi Mambay ak Bundoon ñi ànd ak Sonko ñëpp ñun loolu lañ bëgg mu def ci réew mi. Karim Wade bi nga xamante ne tamit mi ngi woote à la résistance. mooy benn sénégalais du fi génn yéen waa PDS yéen tappale yi suba ngoon ci ngeen nekkoon pourtant. magi démb yii dajaloo naan dañuy xeex nan dem xeex. ku fi taal benn sondel dañ laa war a jël sifaay la ñun patriote yi. PDS ñoom nee nañu foog ñu yëngal fii kenn du fi yëngal tous fitna baaxul. li fi xew ci réew mi yëpp xeexu leen ba élection yi des daanaka une semaine campagne bi démarré ngeen naan da ngeen xeex fu ngeen di xeexee xeex pour lan. fi kenn yee fitna baaxul xeex baaxul élection moo baax. bu mën a xew rek ñu xeex ak Macky mu jóge fee ko gën ñoom li ñuy xeex même bu doon dëgg la xeex ak Macky moo gën a doon farata te buntu am na pour ñu xeex ak Macky. ci caaxaan lañ nekkuñ ci leneen. ka fi reporté nu sabañ la. bu fekkee ne ñoom sax dañoo waroon a xeex ku koy jiite xeex bi Karim kañ lay ñëw ñii nañ bàyyi seen caaxaan yeeg seen tappale yi. Karim Wade ñëwul waajur bay ñëw jëndagulub saat bay ñëw. waa PDS bi ñu fi génnee bëgg a taal pour man maa koy fay. déglu naa démb benn député mu ni jàmm moo gën élection ñu déglu bu baax li mu wax. maam Mbaye Randal suñuy milliards ñaar. kon yéen am na leneen nag ci ginnaaw dul bokk li ngeen bëgg kenn ko fi nangoo. vous voulez sauver le système parce que vous êtes des éléments du système kenn du ko fi nangoo li ngeen bëgg kenn du ko fi nangoo vous êtes des éléments du système. pour jàmm am ci réew mi lenn rek la ñu def élection yi ci waxtu biñ ko waxee ne ci lañ ko war a def. gis nga magi démb yi ñoom Aly Ngouille Ndiaye ña demoon ci dialogue bi. ak Decroix ak ñooñu xam nga lan laa leen di wax nit da ngay gëm yàlla te gore. c'est-à-dire que réew mi day yàqu réew nag bu yàqoo mais amatul dara lu fi taxaw dara amatul parti politique syndicat kenn dootu fi am benn droit.
seet leen réew yi mu am ndax du ngeen fa nekk naan leader de parti la wala doo leen wax bu ne pas droit à la parole te boo leen waxee ñu tëj leen ci kaso yi ba pare rey leen c'est ce qui se passe. dañ ngeen kii nu yow dinañ katt sa mbay yow gis nga yow lu lay raam yow lu lay yot yow boo xamul lu lay yot